gën leen te yërëm leen xaral leen ak jale kon yàlla yërëm leen ñoom ak ñu fi fekk ñu leen fi war a fekk yëpp yërmande bi njéggal bi yàlla na ko yàlla jot bi barke alquran waaye barke bi ak sukkara bi ak jàmm bi yal na ko yàlla delloo si si kër gi ay jaboot ak yéen ko taxaw yéen a si jàppale yëpp ak yéen a si dimbale defal na ko defal ko waa daara dana jàppoon yëpp bàyyi nañ ko ñëw teew jàng ko jàngam du rafet yàlla gis na lépp dégg na lépp xam na lépp yàlla ñu nangul nag yàlla nangul jaam ñaan la ko yàlla sant bu ko defee moom mooy nangu moom wallaahi waaye bokk nañu ci jaam yàlla yoon ci leen ñaan leen yàlla politique bu wóor leen yàlla nangu ñu ne boo ñaanee ni sik sax yàlla kenn sik sax si moom dara du nangu du nangu mu gannaaw wax na tudd dellu gannaaw li tay wax kii mais moom ba mu ne addu ni astajib ñaan leen ma may de yàlla ci dellu gannaaw moo xam ne mu la koy may na nangule mu nangu la ko bu gaaw la nga doon ñaan léeg-léeg gis ko wala mu nangu la xam la waroon a fonkal la ko wala mu denc la ko ba àllaaxira waaw ñett yi rek la leen di jàngal kon nag yàlla moo xam lu mu siy def yàlla ko yàlla def ne yàlla doon sukkari doolu jàmm bi yàlla may gudd fan bu ànd ak wér mucc ak mucc de ne yàlla may yëpp ak àdduna ak àllaaxira ci barke alquran alhamdulilah ñu ngi lay sant doon bi ñaan yàlla yéen yàlla nangu ñaan yëpp jërëjëf ñu ngi jégalu waa daara bu baax a baax ndax seen jotaay bi xaw na yàgg waaye lépp rek tabaarkalla xam nañ si gox bi nga bokk si ñoom nga bokk dana yàlla nangu lépp incha allah ñu ngi koy ñaanal yaakaar na ni jar nañu ndax yéen ñoom bu muy wax ni waajuroon la woon jàpp nañ ne su fekkee ni juumuñu bokkoon na ci muqaddam mu Alaaji Maalik yi kon loolu tabaarkalla Sembène Ousmane yi ku ne xam na ne am na lu mu liggéey ci Sénégal ndax am na théâtre yu bari yu fi jaar yeesi ci jamono ubbi ay xel yu bari jàngal ñu bari lu bari ci jamono ndax nit moom li moom ñaar rek jubóog sa borom jubóog sa say dëkkatu maanaam say morom loolu mooy argument nit ñi ngay dëkkal ak ñi ngay jëflanteel moom nag jubóo nag borom waaye nag am na lu mu defal société bi mu dul dund jàngal na leen ay jëf yu rafet xamal na leen lu ñu war a def bi ma si gën a xaw a marqué tuuti mooy bi mu mandat bi foo ko seetaan kon di nga xam ne am na lu bari lu muy jàngale foofu lu yéene ndax boo seetloo Mouhamed Gueye kii joxoon mu nekk acteur principal boo xoolee këram ni mu tëddee ak responsable bi ñu nekk ci bopp dinaa am ñëpp am ci moom yaakaar ku ne da ngay ñëw di wax sa aaj moo la koy fajal waaye jarbaatam nga ci àll ba yónnee na ko xaalis boo xamante ni xaalis ba dana doy waar moom war na see am moom mi ko yar yaayam war na see am waaye yaayam jóge na dëkk yéeme na daal moo tax doy waar ndeysaan wallaay ndeysaan te ba pare mu jëndee ba xaalis pour mu jot sa war nañ ko ci war koo xamante ne métti na lool ndax ki ko doon ji bu dee sama biir bu nax ko ci biir mbir kooku tamit jarbaatama ndeysaan nax ko ci biir mbir ba lekk xaalis bi mu jëntal ba signé loo xam ne moom daal doy na waar boo xam ne boo koy jàngal ni sa si jëm bopp da nga si amee xam-xam bu bare te di nga si jàngee àdduna ba mu jëntal ba gis nga ne sànni jigéen ñi tabaarkalla ba mel na li ñuy ko ñëw ci kii ba sax jigéen ñi fekk lebu nañu lu bari daanaka ci lañ ko def toogal ko si ceeb bu neex ak lu tabaarkalla daal moom mbir mi daal ñëw na lool waaye gis nga moom jàngale la moo xamante ne bi moom ci xelam la ko roote la ko roote wallaay bind ko def ay ne leen defee leen nit ñi di si njëriñ yéeme noonu wax dëgg yàlla kon yàlla na yàlla fayal ci jëf ju rafet jooju du boobu rek de am na yeneen yu bari yu mu bind waaye boobu man dafa neex ba tellement que dama ko def sama téléphone sax di koy seetaan wallaay ndeysaan li mu triste ak ni mu doyee waar war yi bu nekk yu bari
ndeysaan yal na yàlla doon sutura amiin yaa rabbal aalamiin yàlla yërëm ko amiin waay nag yàlla xaroo àjjana amiin yàlla ko doon suturaam te moom ni wax dëgg yàlla ku jege woon góor gi la Seydou Ousmane waaw moo ko yéen sax presque macha allah xamal ko lu bari ci àdduna jàngal ko lu bari mu woon ci moom lu bari seetal loolu waaye góor gi defoon ko doom defoon ko lépp waaw mu jege woon ko loolu wax dëgg yàlla te li ma wër bu wër xam naa ne am na boo gisee moom muy bind wala muy mun di def lenn li am na lu ko góor gi inspiré am na lu ko inspiré wallaay loo xamante ne bi mu ngi koy doxee donte gisatu ko su ko xalaatee dana si inspiré di continuer moom di def li mu wallaay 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 te du moom rek la Ousmane Sembène jàngal parce que gis naa ñeneen ñi nga xamante ne sax ñu ngi ca waar woowa ñoom it di koy wóote mais moom taxawaay bi ñu ci taxaw waaw dafa gën a mucc ay waaw ndax alal bi di ñëw sax wax dëgg yàlla war nañoo def daje boobu fële ca biir dëkk ba waaw bëggoon na sax yéen waa daara yëpp képp ku si jàppante rek ñëw teew ca waaye xëy na dëgg na li ñu fay wax ak yooyu waaw wax dëgg yàlla tabaarkalla li may wax sax day ay waxam waaye xanaa dama see xam lenn rek di koy wax waaye li may wax ne ay waxam la kon moom it war na xam ne man bàyyi naa xel ci ay mbiram ci lu bari yàlla yàlla doole jàmm yàlla yàlla doole sutura yi wallaay wallaay tabaarkalla nañu yàlla dëgëral ànd bi waxal ñu ca yàlla barkeel liggéey barkeel alquran bi ngeen yéen ñi liggéey yàlla bi alquran yàlla leen yàlla fay amiin amiin yépp seen yéen ak seen kon ñu teewlu rek bàyyi mu defal ñu ñaan bi ñu bokk ñëpp nangu ñaan ndax nag daa yi woon mu amin kii ñaan ak kii wax amin ñoom ñaa bokk ñaan te nag ñaan dafa baax yàlla Moussa bi ñu ñaan yàlla du yàlla tol alal Firawna yonent yàlla Moussa moo la ñaan Haarun mag ci wax amin waaye yàlla bi ñu pare yàlla ñu def ak ujiba da'watakum nangu naa seen ñaan waaye dañoo yaakaaroon suba rek wala balaa ngoon yàlla alal Firawna waaye yàlla bàyyi na ko ñeent fukki at doo koo alal mooy ko yàkkamti ñeent fukki at nga ñaan yàlla ne nangu naa seen ñaan nga toog ñeent fukki at yàlla doog alal ki nga soxla ne yàlla doon di jàmm kon su ko defee ñu déglu ustaas ñu defal ne ñaan bi ñu su defee def astafurlah ñetti yoon jàng ubu allah ñetti yoon ñu wax amin ba saa yu jeexal incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيخ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام
إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا وقرن بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولروح عبديك الحاج يرينيا والسنبن أسمان ولأرواح جميع موتى المسلمين ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشائخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين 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 نستجب دعاءنا ونفخر في دعاءنا بسم الله بسم الله El de
Bagi sama lagi, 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 ini nyampe, ini